ay kilifa laa fi gis xam naa ni seen ñaan yàlla dina ko nangu ñu jël 1 minute boo xam ne dañuy ñaanal suñu mbokk boobu tuddoon Modou Tall bi nga xam ne ñàkk na ci bakkanam waaye ñu boole ci ñaan bi bu ñu tuddee Moustapha Ba nekkoon kilifa ci réew mi yoroon fi ministère des finances te moom it amin ñi ciy gaañu tam am ci ay blessures yal na yàlla yëkkati leen ci ni mu gën a gaawee kon Déthié maa ngi leen delloo micro. jërëjëf président Ousmane kon ñu enchaîner liggéey bi ak kii nga xam ni. ñoo doon def seen caravane seen oto këpp booru Daaru Naym mu am ci fukk ak juróom benn nit yu ci gaañu mu am ci juróom benn yoo xam ne gaañu yu garaaw la waaye mu am benn koo xam ne ñàkk na ci bakkanam loolu nag saa yu amaan ci campagne bi dafa am nuñ koy doxale mooy au moins ñu marqué benn pause pour respecter mémoire ki fi jóge kon li may ñaan waa Ranérou loolu tax bi ñuy dugg ci dëkk bi ñu ne bu kenn taal musique bi ñu def ko ci nu mu gën a simple li may ñaan mooy ñu def 1 minute de prière ñu taxaw tuuti kon Déthié maa ngi leen delloo micro. jërëjëf président Ousmane kon ñu enchaîner liggéey bi ak kii nga xam ni mooy candidat bi fii ngeen xam ko yàlla defoon en 2022. bandiraɓe oɗon arande ko jinmi ko mbaɗen rendre hommage ndi mbarodi joɗin ɗo hande c'est-à-dire goto mon fof yo faɗɗa oɗo hokki en indépendance mo padano en depuis 1900 man noon bandiraɓe Sénégal heeɓi indépendance du 24 mars 2024 ko jarnade bandiraɓe et aussi